أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV bu fekkente ne c'est la première fois ngay tomber suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel chaîne bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. suñu leçon tey nag mooy suñu ñetteelu exercice moom la ñuy def tey mooy troisième exercice bu ko defee fii dane asir ila al asmaai al aatiya bi ismi al isharatin munasibin lil qarib haza hazihi ak haulaay nee na la fii suñu exercice bi tey nee na mooy gis nga espace bi espace yi ngeen di gis fii espace yi gis nga espace yi ngeen di gis fii nee na nanga fi dugal ismu ishara soit mu nekk haza wala hazihi wala haulaay mais nag ismu ishara lil qarib xam nga ismu ishara jàng nañ ci ginnaaw ismu ishara ñaar la am ñaari pàcc ismu ishara am na lil qarib ismu ishara am na lil ba'id ismu ishara lil qarib mooy haza ak hazihi ak haulaay pour ma expliquer lu pour ngeen comprendre ko mooy ismu ishara li haza ak hazihi ak haulaay mooy lu jege bu fekkente ne yow da ngay junj lu jege lu ngay junj dafa jege da nga naan haza bu fekkente ne lu ngay junj lu góore la mooy masculin singulier masculin da nga naan haza bu fekkente ne nag dafa jigéene mu nekk féminin singulier foofu hazihi ngay wax comprendre nga bu fekkente ne nag pluriel la bu fekkente ne pluriel la da nga naan haulaay ngay wax bu fekkente ne lu am xel la bu fekkente ne lu am xel la haulaay ngay wax soit mu nekk mu annas mooy mu nekk féminin wala mu nekk masculin bu fekkente ne lu bari la te mu am xel haulaay ngay utiliser nga bàyyi ci xel exemple fekkente ne haza benn góor da nga naan haza rajulun bu fekkente ne ku jigéen la da nga naan hazihi bintun léegi bu fekkente ne ay góor yu bari la da nga naan haulaay rijaalu bu fekkente ne ay jigéen yu bari la da nga naan haulaay niswatu waaw kon lu am xel fekkente ne lil qarib haza nga utiliser bu fekkee lil muannas nga utiliser hazihi bu fekkente ne nag lu bari la da nga naan haulaay léegi nag nee na fii nag ci espace yi nii yow yaay xool lan moo ci ànd yaay xool ban ismu ishara moo ci ànd ismu ishara masculin wala féminin wala pluriel yow yaay xool ban ismu ishara moom moo ci ànd moo tax mu ne la asir ila al asmaa al aatiya bi ismi isharatin munasibin lil qarib danga fi def ismu ishara bu ànd ak moom ci espace yi di ñëw mais nag ismu ishara lil qarib lay nekk nekkul lil ba'id boobu dinañ ci ñëw insha allahu rabbi léegi mu ne la fi bu su njëkk exemple bu njëkk mu ne la fi gis nga mu ne rajulun mooy benn góor léegi ban ismu ishara lañu war a dugal fii haza wala hazihi wala haulaay léegi 3 secondes après ma indi la réponse nga indi réponse bi maa ngi lay def 3 secondes wala 5 secondes indi réponse bi 1 2 3 4 5 réponse bi haza la gis nga haza rajulun parce que rajulun dafa góore ku góor la te am na xel te benn la da nga naan haza rajulun mu nga siy dugal doo wax haulaay parce que haulaay soo ko utiliser day fekk mu nekk góor yu bari bu fekkente ne rijaalun la wax góor yu bari nga naan haulaay rijaalun comprendre nga bu fekkente ne ku jigéen la woon tamit dafa jigéene woon mu ne imraatun wala bintun kon hazihi nga utiliser kon fii rajulun kenn la masculin singulier la kon ismu ishara haza ngay dugal fii nga ne haza rajulun comprendre nga voilà léegi ñu ñëw ci ñaareel bi fii mu ne kilaabun
kilaabun mooy ay xaj yu bari mooy kilaabun. léegi ban moo si war a dugg ban ismu ishaara moo si war a dugg haza 2 wala hazihi 3 wala haulaay. léegi 5 secondes nga jox ma réponse bi 1 2 3 4 5 suñu réponse hazihi la hazihi kilaabun parce que kilaabun boo ko xoolee amul xel te pluriel la te amul xel. bu fekkente ne lu am xel la lu mel ni rijaalun haula yi ngay utiliser fekkente ne lu am xel jàng nañ ci ginnaaw fekkente ne lu am xel te mu nekk pluriel haula yi nga utiliser soit mu nekk féminin wala masculin haula yi nga utiliser. mais bu fekkente ne nag lu amul xel la mu nekk pluriel foofu hazihi nga utiliser voilà hazihi nga utiliser parce que benn bi mooy kalbun benn xaj la ñuy wax kalbun. bu fekkente ne benn la haza kalbun ngay wax mais bu fekkente ne pluriel la nag te boo xoolee kalima kalbun loolu amul xel ab mala la. kon bu fekkente ne pluriel la kon hazihi nga utiliser nga ne hazihi kilaabun voilà ngeen xamee ko noonu. léegi ñu ñëw si ñetteel bi fi mu ne axawaati mooy samay sœur axawaati samay sœur. léegi ban ismu ishaara moo war a dugg fi haza wala hazihi wala haulaay. léegi na nga xool 1 2 3 4 5 secondes yu jeex na. léegi ban moo fi war a dugg fii haulaay moo fi dugg haulaay axawaati. boo xoolee axawaati ay sœur la samay sœur ay jigéen lañ. boo xoolee axawaati am na xel lu am xel la te jàng nañ si ginnaaw lépp lu am xel fekkente ne pluriel la te mu am xel soit mu nekk masculin wala mu nekk féminin ginnaaw rek am na xel foofu pluriel bi haulaay nga utiliser nga ne haulaay axawaati. kon fii haulaay ngay dugal fii nga ne haulaay axawaati ngeen bàyyi si xel. fii mu ne sayyaaratun mooy ay oto yu bari. fii bon moo fi war a dugg haza wala hazihi wala haulaay. ma defal la 5 secondes nga indil ma réponse bi boo ko indil ma indi ko 1 2 3 4 et 5. kon suñu réponse bi hazihi la hazihi sayyaaratun ngay dugal foofu. buñ la waxee lu tax parce que sayyaaratun mooy ay oto yu bari la te sayyaaratu oto amul xel ab objet la amul xel te jàng nañ ci ginnaaw lépp loo xamante ne amul xel pluriel bi soit mu nekk masculin wala féminin ginnaaw rek amul xel loolu pluriel bi hazihi nga indi hazihi. su fekkente ne lil qarib la fekkente ne lil qarib mooy lu jege. bu fekkente ne lu jege la soit mu nekk masculin wala féminin pluriel am hazihi la ginnaaw amul xel hazihi ngay utiliser. kon fii kalima hazihi lañu utiliser fii ñu ne hazihi sayyaaratun. léegi fii mu ne kutubun mooy ay téere yu bari ay livre yu bari kutubun mooy téere yu bari kutubun. léegi ban moo war a dugg fii haza wala hazihi wala haulaay. léegi ma pause ngeen xool 5 secondes après ma indi leen réponse bi 1 2 3 4 5 j'espère que war ngeen a xam réponse bi. kon fii dane kutubun ay téere yu bari kon foo fi utiliser kutubun boo xoolee jamu kitaabun la benn bi mooy kitaabun pluriel bi mooy kutubun te kutubun boo xoolee amul xel. kon nee na jàng nañ si ginnaaw lu amul xel fekkente ne pluriel la loo koy utiliser hazihi ba tey hazihi moom mooy ñëw fii nga ne hazihi kutubun
kutubun ngeen bàyyi si xel. fii mu ne tabibatun mooy benn infirmière. tabibatun mooy infirmière fajkat bu jigéen la ñuy wax tabibatun. léegi haza mooy dugg foofu wala hazihi wala haulaayi. léegi ma compter 5 ma xool ndax di ngeen jëli réponse bi. 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen xam réponse bi. boo xoolee kalima tabibatun lu am xel la mooy fajkat bu jigéen mooy infirmière mooy ku jigéen ku am xel ku jigéen la te am na xel. kon jàng nañ si ginnaaw fekkente ne lu am xel la te mu nekk lil qarib kon ismu ishaara lil qarib lil muannas ngay indi nga ne hazihi tabibatun kon hazihi tabibatun noonu ngay wax kon hazihi moom mooy dugg fi nga ne hazihi tabibatun nga bàyyi si xel. ñetteel bi fii mu ne gis nga fii mu ne rijalun mooy ay góor yu bari gis nga rajulun mooy kenn ki rajulun mooy kenn bu fekkente ne ay pluriel bi da nga naan rijalun kon da nekk rijalun day nekk masculin pluriel bi mooy rijalun. léegi ban mooy dugg fi haza wala hazihi wala haulayi. ma compter 5 ma xool ndax di ngeen jëli réponse bi. 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen a jël réponse bi. dane boo xoolee kalima rijalun pluriel la te lu am xel la kon haulaayi ngay dugal fi. jàng nañ si ginnaaw lépp loo xamante ne lu am xel la pluriel am soit mu nekk féminin wala masculin pluriel am haulaayi la bu fekkente ne li jege la. fekkente ne lu jege la haulaayi mooy pluriel am bi nga naan haulaayi rijalun nga bàyyi si xel. kon fii haulaayi mooy dugg fii nga ne haulaayi rijalun. fii mu ne durusun mooy ay leçon yu bari. benn leçon la ñuy wax darsu. benn leçon mooy darsu mais fekkente ne ay leçon yu bari la da nga naan durusun. léegi ban moo war a dugg fii ban ismu ishaara lil qarib moo war a dugg fii haza wala hazihi wala haulaayi. léegi 5 ma compté waat 5 ngeen xool ndax di ngeen ko indi. 1 2 3 4 et 5 yaakaar naa ne war ngeen a xam réponse bi. durusun boo ko xoolee amul xel te pluriel la te jàng nañ si ginnaaw lépp loo xamante ne amul xel te mu nekk pluriel fekkente ne ismu ishaara lil qarib ngay utiliser hazihi ngay utiliser da nga naan hazihi durusun kon hazihi moom moo war a dugg fii ngeen bàyyi si xel. fii mu ne aqlaamun moom mooy ay big yu bari. benn big bi la ñuy wax qalamun benn big mooy qalamun kon fii aqlaamun pluriel qalamun la kon aqlaamun fii pluriel la. kon ban ma war a dugg fii haza wala hazihi wala haulaayi. ma compter waat ma xool ndax di ngeen ko xalaat. 1 2 3 4 5 réponse bi yaakaar naa ne war ngeen kaa jël. kon boo xoolee aqlaamun pluriel la te amul xel kon boo koy utiliser fii ban ismu ishaara lil qarib nga war a indi hazihi nga war a utiliser da nga naan hazihi aqlaamun kon hazihi nga war a dugal fii mu ne sayaaratun mooy benn oto. léegi ban ma war a dugg fii haza wala hazihi wala haulaayi. haza wala hazihi wala haulaayi ban ma war a dugg si sayaaratun. ma compté waat 5 ma xool ndax di ngeen ko xalaat. 1 2 3 4 et 5 yaakaar naa ne war ngeen kaa jël. kon hazihi moom moo war a dugg fii parce que boo xoolee sayaaratu muannas la féminin singulier te jàng nañ fekkente ne féminin singulier mu nekk ismu ishaara nga bëgg see dugal ismu ishaara lil qarib foofu hazihi ngay dugal parce que dafa jigéene. kon kalima bi dafa jigéene kon hazihi ngay dugal fii nga ne hazihi sayaaratun hazihi
sayyaaratun jàng nañ ci loolu. bu fekkente ne kalima bi mu annas la te mu nekk loo xamante ne amul xel mu nekk ab objet loo xamante amul xel masculin féminin mu nekk féminin singulier bi hazihi la pluriel féminin bi te féminin pluriel bi tamit hazihi la ngeen bàyyi ci xel waaw jam'u bi mu annas hazihi la mufrad mu annas hazihi la bu fekkente ne lu amul xel hazihi ngay dugal si mufradu bu fekkee benn hazihi ngay wax bu fekkente ne yu bëri la tamit hazihi ngay wax gis nga fii benn la hazihi ngay wax hazihi sayyaaratun bu fekkente ne ay oto yu bëri la tamit comme fii da nga naan hazihi sayyaaratun gis nga ay oto yu bëri hazihi nga utiliser parce que sayyaaraat oto amul xel kon fii moom leer na léegi ñu ñëwaat bu si tegu fii mu ne humurun moom mooy ay mbaam yu bëri la ñuy wax humurun mooy mbaam yu bëri léegi lan moo war a dugg fii haza wala hazihi wala haulaay ma compté waat 5 ma xool ndax di ngeen ko jëli 1 2 3 4 5 yaakaar naa ne war ngeen kaa jëli kon boo xoolee humurun kalima humurun c'est pluriel la te loo xamante ne amul xel la kon kalima hazihi ngay dugal fii hazihi humurun moom ngay dugal fii nga bàyyi si xel boo xoolee fii tamit mu ne tabibatun moom mooy infirmière yu bëri mooy tabibatun benn infirmier mooy tabibatu infirmière yu bëri da nga naan tabibatun kon ban kalima moo war a dugg fii haza wala hazihi wala haulaay ma compté waat 5 ma xool da ngeen ko jëli 1 2 3 4 et 5 yaakaar naa ne war ngeen kaa jëli boo xoolee kalima tabibaat boo xoolee lu am xel la parce que ay infirmières yu bëri la kon nit la ismu nit la kon turu nit la kon boo xoolee kon am na xel kon ban nga war a dugal fii kon haulaay ngay dugal fii parce que pluriel la kon da nga naan haulaay tabibatun bu fekkente ne kenn la da nga naan hazihi tabibatun mooy benn infirmière mais bu fekkente ne ay infirmières yu bëri la kon haulaay ismu ishaara lil qarib haulaay nga fay dugal nga ne haulaay tabibatun ngeen bàyyi si xel boo xoolee fii tamit mu ne la kalbun mooy benn xaj mooy kalbun kon ban moo war a dugg fi haza wala hazihi wala haulaay ban moo war a dugg foofu kon haza moo war a dugg fii gis nga haza kalbun boo xoolee kalbun mufrad muzakkar mooy masculin singulier te jàng nañ si ginnaaw fekkente ne masculin singulier fekkente ne ismu ishaara nga bëgg a utiliser foofu haza ngay indi nga ne haza kalbun bu fekkente ne yu bëri la woon xaj yu bëri comme fii mu ne kilaabun kon hazi yi nga indi nga ne hazi kilaabun mais fii benn la kalbun kon masculin singulier boo koy utiliser si ismu ishaara lil qarib haza nga indi nga ne haza kalbun ngeen bàyyi si xel fii mu ne mudarrisuuna gis nga mudarrisuuna mooy jàngalekat ay jàngalekat yu bëri boo xoolee ay jàngalekat yu bëri ay nit la am na xel kalima bi mudarrisuuna boo xoolee kalima bi lu am xel la kon haza wala hazi wala haulaay ban moo sooru dugg parce que haza c'est lil mufrad mooy singulier masculin singulier si lay dugg hazihi féminin singulier si lay dugg haulaay c'est pour le pluriel kon boo xoolee kalima mudarrisuuna moom pluriel la kon haulaay ngay indi nga dugal ko fii nga ne haulaay mudarrisuuna nga bàyyi si xel gis nga fii mu ne kitaabun mooy benn téere boo xoolee tamit fii benn téere la ñuy wax kitaabun téere yu bëri mooy kutubun mais fii benn la mu ne kitaabun kon boo xoolee kitaabun bi amul xel te benn la te masculin singulier la te nee nañ masculin singulier bu fekkente ismu ishaara nga bëgg utiliser foofu haza nga indi nga ne haza kitaabun bu nekkee pluriel mu wax kutubun comme fii
kutubun fii hazihi nga indi nga ne hazihi kutubun mais fekkente ne benn la da nga naan haza kitaabun ngeen bàyyi si xel. gis nga fii mu ne himaarun mooy benn mbaam boo xoolee kalima bi tamit kalima muzakkar la mooy masculin singulier kon haza nga utiliser fii tamit nga ne haza himaarun mooy lii benn mbaam la. bu fekkente ne ay mbaam yu bëri mu si waxoon humurun comme fii xam nga fii humurun la ay mbaam yu bëri kon hazihi nga utiliser nga ne hazihi humurun mais fii benn la mu ne himaarun benn mbaam kon haza himaarun ngay wax nga bàyyi si xel. boo xoolee fii tamit mu ne aynun mooy bët boo xoolee kalima aynun loolu mu annas la c'est féminin la benn bët aynun kon booy utiliser fii da nga naan hazihi aynun hazihi nga indi hazihi aynun ngeen bàyyi si xel. kon xam naa suñu exercice bi fii la yem tey mooy suñu ñetteelu exercice bi waaw fii la yem incha allahu rabbi suñu beneen exercice bu si tegu mooy ñeenteelu exercice bi boobu dinañ jàng si ismu ishaara lil ba'id mooy bu fekkente ne sooy junj lu sori sooy junj lu sori incha allahu rabbi si boobu la ñuy jàng suñu prochaine leçon bi mais tey fii la ñuy yemale li ismu ishaara lil qarib mooy sooy junj lu jege haza nga utiliser wala hazihi wala haulaay ngeen bàyyi si xel. kon xam naa fii la ñuy yemale tey suñu leçon bi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.